mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm ma ne ko ci cey indeeti naa histoire bu doyati waar ndeysaan lii benn xale bu góor la xale bu góor bi nag dafa indi histoire am boo xam ne dafa doy waar ba egg ci lool nee na moom yàlla dafa def mu aadi am benn ndijaayam boo xam ne ndijaayam mi ngi bitim réew nee na nag ndijaayam bi mu nekkee bitim réew dafa am bis mu daal di ni ko na dem ca këram bu ko defee daal di wéttali kii di soxnaam ak ñaari doomam mais nag nee na kër ga aussi am na yeneen rakku ndijaayam yoo xam ne ñu nga fa nekk ak yaayu ndijaayam bi ñu ngi ca kër ga mais nee na yaayu ndijaayam bi dafa xaw a magal màgget ba egg ci lool ba nga xam ne màgget yi en général bu yor jotee fu ñu ndekkee ba pare dañuy nelawaat nee na ndijaayam yu ndaw yi aussi bu ñu xëyee ñoom tamit dañuy liggéeyi nee na moom nag mu daal di nekk ci kër gi comme genre kuy garde waaleel ndijaayam kër gi ak jabaram ak ay doomam ak yaayam bi fa nekk nee na nag yàlla def na ko mu nekk koo xam ne moom dafay entraîner dafa xaw a ceene te booy seet tout le temps rek day def ay entraînement ba tax na dafa costaud nekk nit ku njool koo xam ne fu mu génnee sax ci mbedd mi ay xale yu jigéen dañuy faral di ko xool nee na nag moom lenn rek moo nekk liggéeyam ca kër ga mooy maanaam toog ca kër ga mel ni ku koy garder ak dem entraînement ñëw lekk ba suur daal di tëdd nee na deful beneen occupation bu dul loolu ndax nag ndijaayam bi nekk bitim réew moo ko sant pour mu ñëw toogal ko ci kër gi daal di koy gardeel njabootam ma ne ko ca cey yàlla baax na nee na mu nekk fa nag pendant des années non seulement ndijaayam bi nekk bitim réew bi ko dénk kër gi daf ko respecté ba egg ci lool waaye it ndijaayam yi nga xam ne ñoo ngi ci kër gi bu ñu xëyee liggéey moom mu des fa comme genre gardien kër gi bu demee entraînement am ba ñëw du def leneen lu dul loolu toog ci kër gi nee na ñooñu tamit dañ koo wekk ba egg ci lool nee na nag ñu dem ba ay jimmi jamono benn instant rek jabaru ndijaayam bii di umpaañam bi nga xam ne moom la jëkkëram nekk bitim réew te moom sax la jëkkëram sant pour mu ñëw nekk ca kër ga xoolaaleel ko njabootam comme ñenn ñi parfois dañuy liggéey kër ga kenn du fa nekk nee na jabaru ndijaayam boobu commencé di ko indil ndékki ba ci biir néegam nee na nag kii di jabaru ndijaayam bi ak yaayu ndijaayam bi ñoom ci suuf lañu dëkk maanaam moom mu dëkk ci kaw néegam ci kaw la nekk nee na nag jabaru ndijaayam bi commencé di ko indil ndékki néegam di ko indil ndékki ndéegam nee na parfois sax da koy fekk mu yeewu mu indil ko ndékki bi nee na parfois du ko fekk mu yeewu mu indil ko ndékki bi nee na mu koy indil ndékki di ko indil ndékki ba am bis nee na mu dem entraînement jour boobu bi mu ñëwee mu reer ba pare rek daal di sangu tëdd nee na bi muy tëdd nag boobu mi ngi dese caleçon kese la dese woon daal di tëdd ci kaw lal bi di nelaw mais nag sangu woon na nee na xam naa ci suba teel gi nee na d'habitude moom du tëj buntam da koy delloo rek ndax ci kaw la dëkk te dafay bëgg mu féex nee na looloo tax à chaque fois bu ko jabaru ndijaay bi indilee ndékki day am accès ci néeg bi day ñëw rek daal di dugg nee na bis boobu nag bi mu nelawee xam naa séance d'entraînement bi metti woon na lool daal di koy jàpp coono mu nelaw daal di biddanti daal di nelaw ba yandoor boobu 10 heures passé na ba nga xam ne yeneen ndijaayam yi ci kër gi xëy nañu mais moom rek moo dul xëy ndax moom daanaka pour garder kër gi ak dox pour si kër gi moo tax ndijaayam bi bàyyi ko ci kër gi nee na nag jour boobu bi mu biddantee jabaru ndijaayam bi dugg xam naa bi mu duggee di indi ndékki bi fekk yeewoogul ba pare nee na jabaru ndijaay bi fekk mu sàgganu maanaam darab bi mu sàngoo woon daa di naaw ba mu dese caleçon kese ba pare nag daa di jaaxaan nee na moom daal fi mu tëdd di nelaw dafa jékki-jékki rek liñ naan pressentiment mel ni dafa sentir ne am na lu ko tiim nee na mu daal di tiit ci ay nelaw daal di gis ne jabaru ndijaay ji mi ngi ko tiim di ko xool en même temps nee na ngeen baal ko ci kàddu bi sexam bi comme da doon nelaw daal di marqué ci li nga xam ne moo di caleçon bi nee na bi mu tiitee ci ay nelaw dafa gis jabaru ndijaay bi tiim lii di sexam bi ci caleçon bi di ko xool di ko xool nee na nag affaire bi daal di koy jaaxal mu tiit ci ay nelaw daal di koy nuyu ne ko umpaañ lu xew mbaa jàmm nee na mu ne ko sa ndékki laa la indiloon nee na après umpaañ bi daal di wàcc génn bàyyil ko ndékki li nee na mu daal di ndékki nee na mu xëyaat beneen jour umpaañ bi nag continuer di ko indil ndékki nee na donte indil bi mu koy indil ndékki déranger na ko ndax bu sañoon umpaañ bi da koy bàyyi rek moom su nelawee ba yeewu dina ñetti escalier yi wàcc si waañ bi dem ndékki nee na nag umpaañ bi xëyaat indilaat ko ndékki nee na jour boobu bi ko umpaañ bi indilee ndékki nee na mu fekkaat ko jour boobu mu yeewu nee na umpaañ bi commencé di def ay manière toog ci kaw lalam beeg lépp di ko def tegal ko ndékki bi di ko charmer
nee na ba tey faalewu ko nee na ba tey mi ngi posé wu la question umpaañ bi lan moo taxoon mu tiim ko di xool sexam bi ginnaaw bi muy nelaw ba tiim bi mu ko tiim daa di koy yee nee na loolu doyul nee na umpaañ bi ñëwaat le lendemain di ko charmer di def ay manière di def yëpp waaye nee na moom mu daal di fas kanamam faalewu ko nee na nag lu tax mu doxalee noonu parce que non seulement di jaayam bu ko weg la ba pare indi ko ci këram jox ko cër ba ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi tamit joxaale ko cër ak maamam bi nekk ci kër gi nee na ba pare di jaay ji daanaka moo koy defal lépp dana ko rek uniquement toogal ci kër gi rek surveiller ma kër gi en tant que góor dara manqué wul ci kër gi ba pare umpaañam bi di doxalee lu ñàkk fayda lool nee na faalewu ko ginnaaw bi mu ñëwee di ko charmer nee na umpaañ bi charmer ko jour boobu ba sonn nee na faalewul umpaañ bi mu daal di bàyyi mu sedd nee na bi ko umpaañ bi charmer ba sonn faalewu ko umpaañ bi teg ndékki bi daal di wàcce nee na nag moom mu doon posé wu la question kii ngir yàlla nan laa koy waxee mu bàyyi ma di ma indil ndékki man dinaa def le tout xale bu ndaw laa ci moom dinaa wàcc di jëlal sama bopp ndékki mais daal nee na xamul nu mu ko koy waxee te balaa yeewu bay sangu rek umpaañ bi dina ñetti escalier yi ñëw indil ko li nga xam ne moo di ndékki ginnaaw bu yeneen di jaayam mi demee liggéey ba mu des fa moom kese ak mère bi te xale yi dañuy jàngi aussi nee na umpaañ bi dëkkee noonu ba benn bis nee na xam naa umpaañ bi muñ ko mënatu koo muñ nee na am bis mu yeewu daal di sangu nee na jour boobu nag dafa bëggoon a sax parax yi génn balaa umpaañ bi di indi ndékki bi mu teel a yeewu daal di gaawantu sangu di sol yére pour wàcc ndékki ne fi mu toogee ci kaw lal bi di solu yére nee na ci la umpaañ bi daal di egsee ci biir néeg bi fekk ko mu toog nee na sol na yére nag ba pare mi ngi soloon benn blouson sol mbubu blouson bi ak tubayu blouson bi ba toog pour jóg rek pour dem wàcc ndékki nee na ci la umpaañ bi egsee ak ndékki bi nee na nag soxna si sama umpaañ bi mu egsee mi ngi woddoo serviette nee na loolu ma njëkk tiital bi mu duggusee serviette la woddoo nee na may xalaat sama xel xoolal ma kii rek encore tayati serviette la indee ndékki te man sax wax dëgg fa yàlla indi ndékkim yi mi ngi may commencé soof nee na rek ci la umpaañ bi melee ne kuy teg ndékki bi rek xaw ma moo ko tey xaw ma tayu ko soxna Faatu nee na rek daal di wàcc serviette bi mu daal di wadd ma ne ko ca cey eskay cey nee na bi mu wàccee serviette bi mu wadd ba pare nag tartari mel ni tayu ko mel ni kuy waaja daanu sama kaw nee na man tamit je suis obligé ma capter ko ndax nag su ma ko bàyyi woon mu daanu peut-être bagage mu yoroon mun na waddaale nee na ma capter bagage teg ko ci suuf moom tamit mu mel ni kuy daanuwaale sama kaw mu koy téye rek nee na umpaañ bi daal di koy puusaale ci kawlal bi daal di yëg ci kawam nee na muy kërti ak umpaañ bi nee na umpaañ bi daal di koy kott ba pare nag yéeg ci kawam daanaka rek umpaañ bi poussé ko à ce que mel ni ku koy violer nee na nag moom tamit en tant que góor yaramam daal di tàng ci ni ko umpaañ bi kottee noonu ba pare nag écarté tànk yi te nag nee na wax dëgg fa yàlla umpaañ bi it xale la ku jongoma la donte moo ko mag mais nag jongoma la tarkal la macha allah daal di koy provoqué kott ko ne du ko bàyyi nee na mu jéem pour umpaañ bi bàyyi ko mais boobu umpaañ bi yóbbu na ko fu sori nee na en tant que góor mu daal di obligé daal di sekk ak umpaañ bi li nga xam ne moo di cukkum njaay nee na nag umpaañ bi soo ko gisee danga koy teg ku yaru ku yaarame ku yiw nee na ba tax na doo xalaat loolu ci moom waaye nee na gépp caay-caay rek goo xalaat mi ngi ci umpaañ bi ma ne ko cey Sénégal man xawma fu ñu jëm nee na nag depuis ce jour là umpaañ bi mayu ko jàmm ginnaaw ba mu waddalee serviette bi dof-doflu daal ba kott ko écarté tànk yi fexe ba mu sekk ak moom nee na depuis ce jour umpaañ bi mayu ko jàmm daanaka sax umpaañ bi dafa dem ba mel ni jabaram ndax nee na umpaañ bi au début mujj gi bi ñu sekkee loolu ba pare da daan ñëw parfois ñu sekku ko benn yoon umpaañ bi dem mais nee na umpaañ bi dafa dem bay exagéré bu gaa yi liggéey jee umpaañ bi day exiger à mu defal ko 2 ba 3 ba 4 fois te nee na ndijaayam bi nga xam ne moo ko dëj ci kër gi nekk bitim réew ba jabaram di sekk ak moom loolu nee na ndijaayam boobu par 3 ans lay ñëw nee na nag mbokku internet li ko gën a metti ci umpaañ bi mooy umpaañ bi dafa yor jikkoy hypocrite boo xam ne maanaam mën a jouer double rôle ba nga xam ne ndax bi ko DG laajee par téléphone umpaañ bi yow bu jëkkëram ñëwee nan ngay siggee di ko xool nee na vacances bi nga xam ne jëkkëram njëkk na ñëw fekk mu doon sekk ak man loolu nee na année boobu umpaañ bi jëkkër ji ñëwee da ko off faaleetu ko carrément nee na yéegatul sax ci kaw won jëkkër ji yiw goo xam ne am na commencement waaye amul fin
nee na ndijaayam bi ku ko tegaloon paaka di ko rendi mu ne la sama jabar moo gën a yiw ci Sénégal moo gën a yiw ci àddina moo gën a réglé kaay leen ñu réglé te nee na loin de là umpaañ bi dafa saay te nee na moom rek la umpaañ gi won saay gi mais kër ga képp kum ko wonoo waxoon tey doo ko gëm nee na su jëkkër ji ñëwee vacances daf may off nee na da koy off du ko faaleeti du ko lijjanti da koy ignorer total maanaam jëkkër ji sax suñ ne ko woon kii dina ñéppi gémmiñam wax ak man du ko gëm nee na ndékki yi sax dootu ko indeeti mais une fois sama ndijaay jël vol ñibbi rek mu commencé waat encore di avant ma yeew mu profito indi ndékki yi continuer daal féetoog man mel ni maay jëkkëram nee na mun naa waat ne li may am ci moom jëkkëram du ko am ci moom ndax nag nee na première fois bi nga xam ne umpaañ bi waddal na serviette bi nee na jour boobu umpaañ bi ni mu doon comporté woo façon yuuxoog façon manière yi umpaañ yi doon def moom dafa mujjee waaru mel ni umpaañ bi ba mu juddoo ba tey musul sekk ak góor ku dul moom te umpaañ bi am naak ndijaayam ñaari doom nee na nag affaire bi dafa dem ba marci moom xale bu góor bi nee na lu waral mu marci affaire bi ndax nag umpaañam bi dafa mujjee ëppal maanaam mooy au début da doon ñëw fexe ba mu may ko benn donte neexu ko gënalu ko mais umpaañ bi daal dina ko provoqué ba à la fin mu def ko nee na premier jour biñ ko defee dafa am regret maanaam réccu lu tax mu sekk ak jabaru ndijaayam bi nga xam ne dafa gën ci moom ba pare respecté ko mais nee na malheureusement pour lui saa yu umpaañ bi ñëwee rek day mujjee am li mu bëgg maanaam da ko koy defal ndax nag xeetu caay-caay ak ni mu koy provoqué ba du mën a mucc ci moom xale bu góor bi nag nee na dafa marti situation bi nee na li ko waral mooy umpaañ bi ci boppam dafa exagéré bi mooy moom dafay am ay gelam wax dëgg fa yàlla nee na gel yi muy am nag dañoo rafet ba egg ci lool ndax DG laajaat na ko par téléphone ndax danga mujjee nopp sa umpaañ bi mu ne non nobuma ko sax ndax nag man gel yi may am ñoo ko dàq gën koo tubaabe gën koo jekk lool macha allah mais su ma amee copine su copine bi tegee tànkam ca kër ga umpaañ bi dina fexe ba xam kër copine bi te su ko xamee dafay dem créer fa ay histoire nee na ba gel boobu daf may mujjee bàyyi nee na su ma enquêté damay dem ba à la fin xam ne ndekete sama umpaañ moo dem sama kër copine boobu daal di fay indi ay boucan ba gel boobu su ma ko woowaatee pour ne ko na ñëw seet si ma wala ñu continuer suñu relation gel bi dootul nangoo ñëw nee na nag def na ko ay gelam depuis bi mu commencé di ko forcer pour na nekk ak moom ba léegi nee na nag vraiment dafa mar ci situation boobu ndax non seulement tiit na ndijaayam yi ci kër gi yëg ko un bonjour ndax léegi umpaañ bi dafa mujjee ëppal chaque instant day ñëw bu ndijaayam yi nekkulee foofu des fois da koy bëgg a laaj 2 ba 3 fois pour mu defal ko nee na nag loolu c'est trop exagéré nee na moom affaire bi dafa sentir ne affaire bi joué ci viam maanaam ni mu déstabiliser viam ndax nag mi ngi xalaat ndijaayam bi nekk bitim réew bu ko yégee ak ñi nekk ci kër gi jox ko cër bëgg ko ba egg ci lool bis bu ñu yégee lii muy sekk ak seen jabaru frère bi dina leen metti ba egg ci lool non seulement aussi moom dafa bëgg a dund bu stable dund bu normal maanaam copinam yi nga xam ne dañoo rafet ba egg ci lool yàlla di ko nattu muy am xale yu jongoma xale yu rafet bu ko defee mu am ci kenn continuer kooku ak relation ba yàlla dogal ku ci war a doon jabaram nga doon jabaram mais nag umpaañ bi mi ngi ko koy xañ mbokku internautes yi nee na dafa mar ci situation bi léegi nag après sax DG laaj na ko mais yow lii boo ko defee émission nettali est-ce que sa ndijaay bi du ko dégg mu ne waaw moom xale bu góor bi ci boppam dafa bëgg ndijaay ji dégg ko umpaañ bi dégg ko une bonne fois pour toutes ndax moom mu mën a libéré wu ci umpaañ bi ndax nag dafa sonn li mu bëgg mooy umpaañ bi bàyyi ko ngir jëmmi rasulilaay moom mu mën a am dundam bu stable mooy mu am copinam normal di génn ak moom normal te umpaañ bi du dem kër copine ba di fa histoire wala di fa xeex ba copinam bu mu woowaat danga ko naan xawma sa yaay xawma sa lan ñëw na fi di histoire ak man kon suñu diggante na fi yem nee na uniquement rek pour yàqal ma nee na vraiment yàqal bi ko umpaañam di yàqal digganteem ak copinam yi muy am naqari na ko ba egg ci lool ndax defu ko benn defu ko ñaar gel bu mu gis mu seet si ko ci kër gi rek umpaañ bi xaw ma nan lay def ba lijjanti ba xam foo dëkk dem créer la uniquement pour nga bañ a ñëwati sama néeg bu ko defee moom muy ñëw ma koy defal li mu bëgg nee na nag maar na ci ba egg ci lool muy sàkku rek conseil nan lay def tamit ba daal di rëcc ci kii di umpaañam bi ñoom di jaayam ba ñoon koo yëg moo ko gënal bu ko defee mu rëcc ci umpaañam bi mais nag su naree exagéré moom pour mu libéré wu ci après dootu ci bañ dara mbokku internet di xale bu góor bi daal lii la wax nee na umpaañ bi moom daanaka rek
jëkkëram la ko bëgg a def ndax jëkkëram par 3 ans lay ñëw te 3 ans yëpp umpaañ bi day bëgg mel ni moom mooy jëkkëram di sekk ak moom te moom it maar na ci vraiment ku ko mën a jàppale ci conseil nga jàppale ko ci ndax nag sonn na ba egg ci lool. ay ca mbokk internet di lii moo nekk histoire xale bu góor bi ku ko mën a jàppale ci umpaañam bi rek ngeen jàppale ko. mais nag man li may wax rek mooy man il faut que tamit suñu mbokk moodu moodu yi ñu bàyyi xel ci erreur yi ñuy def ndax nag yow mënoo tukki foo xam ne réew ak réew la bala nga ñëw ay at ngay def surtout nag booy doog a dem amagoo këyit nan nga mën a jëlee xale bu góor waxambaane boo xam ne dafa entraîné ba ceene ba soo koy xool sax ab mbërum làmb la lay jox nga daal di koy bàyyi ci sa kër bàyyi kook sa jabar joo xam ne xale bu ndaw la jongoma toll ci bëgg a nekk ak jëkkëram gisul jëkkër bu ko defee nag mu daal di charmer kooku comme situation xale bu góor bii li ko dal. il faut que tamit ñuy éviter yooyu parce que nag mënoo jël jigéen boo xam ne takk nga ko nga bàyyi ko fi pendant des années ba pare nga dem boole kook benn xale bu góor waxambaane naan ko surveiller ma kër gi. même su fekkee ne xale bu góor bi bëggul sa jabar ji mën na ko provoquer ndax nag gisu la déggu la jegewoo ko ndax jigéen loo ko mënti may ay millions parfois bu la bëggee gisu la ba pare yow nga dem indil ko xale bu góor boo xam ne waxambaane la tol nu ko neex ceene nga dem wàcc ko ci kër gi donte sa jarbaat la nga naan ko surveiller ma kër gi loolu wóorul. parfois nag danga naan qui est la faute est-ce que du ndijaay ji moo def erreur boo xam ne xamu ko. li may wax rek góor ak jigéen bu ñu bokkul ndey ak baay ñu bokk ndey ak baay sax waruñu leen a boole foo xam ne dafa wéet en tant que góor ak jigéen waxuma laak nag nga jël sa jarbaat boo xam ne jantale na comme ni mu ko waxee moom waa ji nee na egg na ca kaw ba pare même ci biti sax xale yi jigéen ñi dañ koy aborder parfois buñ ko gisee nga dem tëjoo ko nga boole ko sa jabar ci benn kër appartement fermé ba pare nag nga daal di leen di bàyyi ci kër gi ba pare nga sant ko bu mu liggéey na toog gardeel la kër gi. léegi nag moment bi nga xam ne ñeneen ñi dañuy liggéey gis nga sa jabar fexe na ba provoqué ko ba dugal ko ci ay détails moo tax il faut que suñu mbokk moodu yi gën cee vigilant di éviter di boole seen jabari ak soi-disant xarit wala seen jabari ak kii sama gaayin la na toog fii wéttali la yooyu daal wóorul te dañ koy gis lu bëree bëri parfois dañuy am histoire yu ni mel ci émission nettali koo xam ne dafa bàyyeeg jabaram ak xaritam naan ko surveiller ma ko kër gi dafa wéet moom kese ñamewu fi léegi nag bu ko defee nga daal di def erreur boo xam ne xamoo foo koy nettalee donte xëy na ñoom bëgguñu woon mais à la fin saytaane moo leen di ëpp doole moo tax parfois ñuy éviter yooyu. ay ca mbokk internet di xale bu góor bi nag lii moo nekk problème képp ku mën a jàppale ci conseil nu muy def rek ba indiwaat umpaañ bi mun koo bàyyi te it bàyyi yàkkal yim koy yàkkal digganteem ak copinam yi nee na moom looloo ko gën a naqari copinam yim koy yàkkal te nee na xale yu rafet yu jongoma la ko yàlla di nattoo mu leen di doxaan mais nag ko tout le temps rek umpaañ bi da ko koy yàkkal ku ko ci mën a jàppale nag ba umpaañ bi bàyyi yàkkal yim koy yàkkal rek nga dimbali ko ci lii moo nekk histoire am. ay ca mu ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen joxaat dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali di wax rek te Tabaski incha allah yàlla nañu yàlla may ñu fekke ko te tal ko te may borom kër yëpp nag xar comme ni ma ko waxee sama mbokku jigéen ñi rek ñu góorgóorlu xam ne benn bis rek ñu bañ cee rey suñu bopp ba képp ku ñuy joxoñ baaraamu tuuma ci naka sudul noonu ñu bañ koo may ndam ndax nag yàlla baax na lu ci waaye am rek na xam ne loolu mooy wërsëgam di leen wax rek suba incha allah ci Tabaski bi seen émission en direct ngeen di am émission nettali bu ko kenn wute ginnaaw bu ngeen lekkee xar yi macha allah mu daal di rees ak jàmm ngeen daal di tabaski bu am jom ay 18h jàpp 19h seen émission nettali dina nekk en direct daal di leen di souhaité waale bonne fête de tabaski ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwén ci barke Seydina Mohamed di jaajëfal bu baax a baax Kanasatu la Koreyen nuy bu baax a baax suñu DG Seylatir di ko ñaanal moom tamit yàlla bàyyi ko fi bàyyi ko ñun ci barke sang-sang yi wax dëgg fa yàlla DG bu baax macha allah di ko ñaanal moom yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér saa su nekk rek muy taxaw ay employéem ci lépp nag ci lépp macha allah di ko ñaanal gudd fan rek bu ànd ak wér ay ca d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café